xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ab étudiant buy def master bu yooyu Emu Diagne moom mi nag daal la ñu tegoon loxo ci mbir yu doy waar muy mbirum borom ñaari tur yi di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD moom mi nag daal daan nay taxaw ci tribunal ba jeudi moom mii ci tribunal bu Mbour ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nay nekkoon ci ab mbir mu doy waar muy ab xeex boo xam ne amoon na ci digganteem ak ku ñuy wax Oña mii nag di ab góor jigéen boo xam ne xam nañ ko lool ci mbir yu mel noonu yoo xam ne da koy faral di am ak ay partenaire am maanaam daal ay jàppante observateur mi nga xam ne daal mi nga xam ne ñoom ñaar ñii daal ñi nga xamante woon janvier bii ñu weesu ci ab site de rencontre ñu daal di waxtaanoon nag ba juboo ci ab rendez-vous boo xam ne après tarif ba mi ngi toll ci 30 000 francs CFA ginnaaw boo xamee ni jàpp maanaam def nañ mbir ma ba pare ci la nag ab xeex daal di am ci ñoom parce que Emu Diagne mii daal dafa lànk ni du fay loolu yi moo merloo ki nga xam ne moo di Oña ci ginnaaw ba nag daal ñoom ñaar ñu daal di jàppante bu métti moom Emu Diagne nag daan na ci jëlee ay gaañu-gaañu yu méttee métti ñu daal koy transporter ci hôpital mu daal di am ab certificat médical avec un ITT maanaam certificat médical boo xam daal incapacité temporaire de travail la maanaam daal mënul liggéey ci ab diir boo xam ne mu ngi toll ci ñaar fukki fan moom étudiant bii nag daan nay porter plainte ci kanamu juge bii nga xam ni daan nay porter plainte ci kanamu juge bi moom nag daal daan nay wax ni waxoon nañ daal dañoo war a fay waaye ginnaaw ba nag defuñu li nga xam ne moo di rapport sexuel moom Oña nag daal mi ngi contesté boobu leen mbir ba tey procureur bi daal di fàttali ni ñaa mii daal yàgg naa am ay problème yu mel nii ci ay cas yu similaire loolu maanaam cas yu nuroo moo tax muy sàkku ñu daal di koy sanctionné teg ko ay daan tribunal nag daan na koy condamné ñaari ati kaso yoo xam ni fukki weer yi rek lay tëdd ma ne ko loolu tuuti na lool. lutteur bii di wuyoo ci turu OD daan nañ koy arrêté ca yëmbal comico ginnaaw bu mu nekkee en cavale moom mii nag daal dawoon dem ci Tivaouane ginnaaw bu mu daal di ñibbisi ñëw ci Boune village ci loolu yi ci lañ ko xàmmee nag daal di koy boole ñu def loolu ñoo di habitants yi ci ginnaaw ba ci lañ ko dàqee ak moto ba jàpp ko ginnaaw arrestation bi daal di koy defeere ca parquet bu Pikine Guédiawaye ñu koy toppee association des malfaiteurs maanaam ànd def ñaawteef ak vol nocturne maanaam sàcc gi nga xam ne dañ koy def guddi géeg yooyu avec escalade tëb 3 moto yoo xam ne nangu nañ ko ci moom yoo xam daal jàpp nañ da koo sàcc ginnaaw bi mbir bi amee nag am na yeneen nit yu feeñu daal yoo xam ne ñoom ñii nee nañ ay victime lañ ci waa ji kaa fay mécanicien la ay atam toll ci 67 ans maanaam juróom-benn fukki at ak juróom-ñaar daan nañ koy jugé ngir viol maanaam sàkku nit ak détournement des mineurs ci kanamu chambre criminelle du tribunal de grande instance de Thiès ay mbiram nag daal dina ay mbiram maanaam dina leer le 24 février bi ñu dëgmal moom mii lañ ñu joxee date bu délibéré bi procureur mii nag daal mi ngi sàkk ñu tëj ko fukki ati kaso man ko loolu bari na de fukki ati kaso yoo xam ni moom mii nag mi ngi wax ni daal ku impuissant la maanaam mënul dara nee na daal mënut a kii këf yi baaxut waaye ba tey ginnaaw bi nga xamee ni wax na ni pénétré wul xale bu jigéen bi ak sexam l'observateur mi fekk woon audience daal mi ngi xam ne ni victime bi mi ngi am 9 ans juróom-ñeenti at nekk doomu ab xaritam bi wéeturu Emu Cissé bis bi mbir mi xew sax daal dafa demoon naan ji ataaya ci loolee nag ci la jëlee doomu xarit bi daal koy yéegal ci kaw terrasse bi daal koy summi commencé nag di ko violer waaye magam bu jigéen moo leen bett bi mu leen bettee nag daal koy wax papa ji Emu Cissé daal koy yóbbu ci hôpital mu am ab certificat médical boo xam daal dafay wane déchirure vaginale maanaam daal loo xam ne daf ko am ci sexe bi ci loolu nag daal ci la demee ci gendarmerie daal def ab plainte ci xaritam boobee ginnaaw ba bi mu taxawee ci kanamu àttekat bi moom mi nag daal nee na moom moo abusé xale bu jigéen bi waaye nag pénétré wu ko de ndax sexam bii daal mënut a taxaw dama ko raay ginnaaw ba daal di koy dowaate loolu yi la xam ne moom mécanicien bi waaye nag nee na ba mu koy def daal ci influence ay rab la nekkoon nag yu ni mel ca Mbuur lu doy waar moo fa xew ab jàppante entre ay dëkkandoo bu mujjee dégénéré ba jur ab affrontement bu metti lool ba indi sax ab daraam mbir mi nag mi ngi xew ci altercation boo xam ne ñaari xale yu am 12 ans rek la yu doon xeex loolu nag daal parents yi daal ci dugg ci loolu yi ginnaaw bi ci parents yi duggee Emu Diop ëmb ci lañ ko dóoree ba yàq ëmb ba kii def loolu yi mooy Ella Gassama ci loolu ci la ñàkkee li nga xam ne moo di bakkanam
ci ginnaaw ba ki nga xam ni moo di Ka Gassama di borom kër voisin bi daal di koy summi dóor ko dóor yu metti bi nga xam ne voisin daal dina ñëw nag dafa porter plainte am na ab certificat médical boo xam ni 12 jours d'incapacité temporaire de travail la muy ITT devant le tribunal nag maçon bi li mu justifié mooy couple Gassama bii daal ñoom ñoo yàq ëmb jabaram plaignante bi nag mi ngi réclamé 300 000 de francs CFA verdict bi dinañ ko joxe le 27 bii ñu dëgmal ab polémique boo xam ne mu secoué toile bi ginnaaw déclaration bu Omaro def ci kanamu soxna Aïda Diallo moom mii daal Omaro daal nay génn di ko wan ne yaay Khalifa Cheikh Béthio damaa juumoon jéggal ma waaye gars yi vaar nañ ko moom Omaro bi nga xam ni daal génnoon na di daal ci kaw soxna Aïda di wax ne Serigne Saliou mooy xalif bi dafa mel ni génnaan na ca ba seet wicc sortie bi nga xam ni Franc Ndiago njëkk na koo def di ab lutteur ginnaaw victoire bu mu am ci kaw Ama Baldé ci weekend bi ñu génn ci ab interview muy ab ITV ci ab interview boo xam doon na ko amal ak Albourakh TV moom mii daal daan na ñëwaat ci combat bi ni mu demee woon nee na préparation yi metti woon na lool mais lépp jàll na ci jàmm mu ni Franc mu ni nag daal daan nay félicité Ama Baldé ngir jàmbaarteem parce que nee na champion la bi ma ñëpp bàyyee daal daw ma moom moo ma tàllal loxo kon daal Ama Baldé entraîné woon na bu baax a baax mais li xew daal dogalu yàlla la loolu yi la xam le mercredi le 19 février di tay ca université Gaston Berger ca Saint-Louis dinañ accueillir première étape du campus tour dédié à la santé mentale maanaam ngir gi yaramu xel lañu ko jagleel mu nekk ab événement boo xam ni day sensibiliser étudiants yi ci am solo goo xam ni am na ko solo ci wér gi yaram ci wéru xel mu nekk ab sujet boo xam ne nag parfois sax nit ñi duñ ko waxtaanee tabu lañ koy jàppee mais mu nekk lu essentiel ngir li nga xam ne moo di réussite académique durable Pape Cheikh Diallo dina fa nekk ci ak fàttali moom Pape Cheikh Diallo mii daal doon na wax ni amoon na dépression maanaam xawoon naa am daanaka rek feebaru xel moom mii nag moo koy animé waaye ay waxtaan yu am solo dina fa am ñu jël fa ay maanaam ñu def fa tamit li nga xam ne moo di ay wecconte xalaat étudiants yi nekk ca université ba objectif bi nag du lenn lu dul ñu fexe daal bay amal ay waxtaan ak li nga xam ni moo di partage d'expérience ngir nag daal di mën a dindi li nga xam ni am na ci mbir moomee muy nit ñi nañ leen di xooleek yooyu ñi nga xam ne ñoo am problème wér-gu-yaramu xel loolu yi nekk événement boo xam ne bu nar a am solo la doon war a am tey jii le 19 février di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñoom ci chaîne bii di Buzz 221 HD di leen wax abonné leen te ngeen activer cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf kenn dalu jàmm